bi ci mujj nag te nga xam ne moo jàpp ñépp mooy sëñ Moustapha moom sëñ Saaliwu yàlla xam na ne ci suba bi ko sëñ bi wooyee nee naa ko ñaanal ma bu baax ba mu jig ma nee na ndax yëg-yëg bi mu ci sëñ Moustapha daa sori ci moom de nee na ñu dimbale ko rek mënu cee wax nañ nangu ñaan sëñ Samad àggaleel sëñ Abdou Samad dafa ne sëñ Bas fii mu toll tey la ko mas a gis nañ àggale rek nañ nangu ñaan mënu ko ne jox naa may ma nii toogal ñu àggale sëñ ba toog ñu may ko rek sëñ Abdou Samad àggaleel ko kàddu yi ñaanoon na ko ba tàyyi wax na ko it ba tàyyi moo taxoon mu doon waxlu waaw moom de dafa mel ne li jàpp sëriñ Bas ñëpp la jàpp xol yëpp a fees xol yëpp a tiit waaye nu ànd ak dal teewluwaat yeesalaat sun pas-pas ci sëñ Tuubaa jébbaliwaat sun bopp te wóoluwaat sëriñ bi te xam ne moom dong nga sëñ Moustapha Saalix mii ko yëngal ba muy tuur ay xéewal fanam yu mujj wax na wax joo xam ne pas-pas mënu ko weesu mooy sëriñ Tuubaa boo ma tànnalee ma fekk si le moo ma gënal moo mën a am boo tànnee ma toog it ma toog loo ma tànnal neex na ma ñaari fan lañ ci teg mu dem wuy ji sëñ Tuubaa kon nag cër bi mu la joxoon ak bi mu jox bokk yépp waaye bi mu jox taalibe yépp mënta ñàkk yaakaar ji ñu amoon ci moom ak fi mu féete woon yoon wi de ko keno bu dëgër dëgër bu jekkee-jekki demee nii rek jeexi jo ci ñun ñëpp ñoo ko yëgandoo dafa toll ak yaa wax rek yaa jooy waaye ñëpp a jooy kon nag sëriñ Basiiru mënta waxate dara man it mënumaa wax dara waaye ñoo ngi sant ñëpp eggaleen tax may leen ko ma àggal delsi na may leen ko ma àggal waaw baax na bisimilah alhamdulilah santaat rek la ak cant rek la nee na sëriñ Moustapha Mbacke Njaate ci turu Mbacke nee na ku tudd Mbacke boo tuddee njabootu borom saam ba noppi faaw nga tudd ko nee na mi ngi jéggalu bu baax nag waaye daa am loo xam ne mënuma ko ñàkk a wax nee na ndax sëñ bi da koo wax na ko na wax waa Mbàkke na leen liggéey bi defar na ko ba noppi mu seet ko ko doy di doomam di ab taalibeem di sëñ Moustapha Mbàkke mu jiital ko ci liggéey bi waaye liggéey bi nag na ngeen xam ne daane ci bopp bi waaye nag yéen waa Mbàkke yéen ak moom yéen a ko war a ànd la ca desit wax na leen na leen lu ngeen ci deful rek moom sëñ Muntaxa nee na moo koy def ci alalam kon yéen kon képp ku dëkk Mbàkke na nga laxasaayu te góorgóorlu te topp ci ginnaaw sëñ Moustapha te xam ne li tax yaramam daw bi muy bëgg a wax ci moom mi dama fàttaliku fu muy waxtaane ak sëñ Muntaxa ak sëñ Moustapha Saliou nee na ci loolu la xalam dem mu ne ko ku fi nekkal sëñ Touba nee na wax na ko ko ci sëñ Muntaxa bu yàggul ci jamonoy corona bi mu ne ko nee ko lépp loo xam ni moom sëñ Muntaxa moo ko xalaatal boppam te kenn xalaatalu ko loolu ci sëñ Touba la jóge nee na daal di ko ciy tegal moom sëñ Moustapha Saliou ne ko na ko nee ko li ñuy wax diisoo baax na nee na mooy wasaawirhum fil amri waaye fasdah bi ma tuumaru
ndax nee ko moom mi fi nekkal sëñ Tuubaa inna kafaynaakal mustahzi'uun lu mu dugg rek faaw mu am ci ndam nee na loolu la xelam dem moo tax itam sëñ Moustapha na sam xel dal ndax yan bi la ko sëñ bi joxee mbirum sëñ Tuubaa du ay pouvoir yu ñuy délégué liggéeyal sëñ Tuubaa rekk la boo ko yéen wutoon jàppe ko ni nga ko jàppe nee na kon moom xelam du dal waaye tànn gi la sëñ bi tànn ci laa gën a yéeme ne ku fi nekkal sëñ Tuubaa lu mu xalaatal boppam te kenn waxu ko ca sëñ Tuubaa la jóge nee na bul am sikki sàkk bul tiit ndax sëñ Tuubaa noppi na ci lépp defar na lépp ca tànn gi mu la tànn ba mu lay tànn man mi muy gën a waxal sax wax na la ko ba noppi na la demal ci sëñ Bas kon xam nga ne kon boo dee sikki sàkk sax xoolaatal sa Pastef te yow xam naa ne am nga Pastef ndax sëñ bi seereel na la tey ma dégg ne la sama ñëw fa ak sama ñàkk faa ñëw mënta wàññi dara ndax lu ma doon yaakaar ci yow ba doy loola ba tànn la fekk naa ci yow lu ko ëpp loolu mënee su ko weesu loolu ñun ñii ñépp moom la ñuy wër kon am nga ngërëm kon yow da ngaa am tawfeex li daloon sëñ Gaawaan ci diggam ak sëñ Tuubaa moom nga am sëñ Muntaxa ndokk ak Cheikh Issa Diène léegi loolu day am ñoo xam ne dañ daan yàgg ci daara ji ku mel ne sëñ Mandumbe yàgg fa lool sëñ bi yeex leen a wàcce waaye gis ngeen fi leen sëñ bi tegoon ak liñ féete woo woon ci biir liggéeyu kër sëñ bi ci dundu kër sëñ bi ak lépp xam nga ne daa gudd loo xam ne sax mënee su ko wax waaye nag kon li ci des mooy loolu mooy yéen waa Mbàkke ngeen góorgóorlu te laxasaayu te xam ne lii ma wax ci liggéey bi rek moo fees xolam ndax sëñ Muntaxa daa am mubaarakul ibtidaai amit maymunal intihaay ci daara ji ci yii ak université bi muy lu jafe ndax tàmbali moo gën a yomb àggale kon tawfeex la moom Cheikh Mamadou Muntaxa am na nitug yàlla ku mag bi xam ne bi sëñ Sidi Muxtaar di door a nelaw dégg naa mu wax ne moom day miinuma ko waaye nag moom lim xam ci diggam ak boroomam futooxaat yu bari sëñ Muntaxa dana ko def ci biir ak xilaafaam muy lii suq dawaaman futooxaatin akoonu biha busra liman bi hodal islaami xaddaana waaw nee na busra ji sax sëñ Basiru da ciy feeñaat muy tawfeex ju rëy joo xam ne moo tax ma ne la ba sëñ bi joxe ndigal Baay Faal yi ci lii ban amee ci ndam lii na la wóor ne noonu nga ciy amee ndam sëñ Tuubaa nag ci pas-pas dong mu la ne ndax li ci des li sëñ Ablaat daan wax liggéeyal sëñ Tuubaa yomb na day féetewoo coono ba bàyyee la sag ba loolu dong moo ci nekk kon góorgóorlu jeexale kàddu yi nag jox sëñ Abdou Samad mu ñu dalal ñaar ñii